dal leen ak jàmm li yéene kay xëye ñu fas yéene ñëw faram-fàcce ko uppil ma journal bi yor la ñu koy xëye mu def nataalu njiital réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca néew til ba dëmb daal laa lay tegal ñi ñoom dajaloo woon nañu ak ministre bi ñu dénk wàllum communication ba ci premier ministre ak ku ci mel ni chef de l'Assemblée nationale muy kookee di Malick Ndiaye dëmb daal soo bëggee dëgg daal moom njiital réewum Sénégal ak premier ministre Ousmane Sonko ak ñeneen ci ay ministre ba ci ministre bi ñu dénk wàllum Jokalante muy kookee di ministre de la communication waaw dëmb daal dajale nañu ay mbooloo yu takko nag daal di fay ñëw ñu waxtaan lu jëm ci wàllum xarala yu yees yi ak nañuy def ba képp koo xamante ne soxla a ngay kayit fa nga toog mën koo commandé am ko ca na mu gën a gaawee lu ci mel ni casier judiciaire yéene kaay naama loolee lépp kay suñu tegal nii bokk na ci li nga xam ne mooy projet néew de technologie bu ñu amaloon dëmb ba noppi nag bokk na ca la ñuy waxtaane mooy fexe ba yaxanal internet bi maanaam képp ku nekk mën cay am ci ñoo xamante ne nii maanaam du yéex way ndaw samba maanaam soo bëggee dëgg daal moom jiite réewum Sénégal émergence dëgg la woote ci wàllum technologie dëmb ca néew tel ba a jamono goo xamante ne ñu féete ci kujje gi ñoom ñu ngi ci beneen boor ba noppi nag di wax ni yegg lu mel ni katame yow looy wax ni ma ne la déglu ma rek ci kanam goo xamante ni ñoom waa APR seen bopp dañoo dajaloo ba noppi nag def seeni kàddu yoo xamante ne nii dañ kaa sani waaw bil ci rekaay bi l'évidence ne lii lépp ñu kaa def jagleel ko gouvernement gi ay premier ministre ak jiite réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaw neel benn muy Moussa Bocar Thiam dem daal laa lay tegal nii lu nekk wax na ko ba noppi nag di xam le ne Farba Ngom mii ñu bëgg a tong-tongee ba noppi nag yóbbu ko ci yoon dañ kaa bëgg a sacrifice tàmbalee ci moom ante ñun ñoo lànk ñoo bañ duñu ko xalaat duñu ko mës a nangu te gis nga saa yu ñu bayee dañ koy defa buntu goo xamante ne nii ab prox ndal lay doon ñu continuer nag wéy di ñu def jaay doole du samay wax kookee di Moussa Bocar Thiam moo ko yëkkati dal di koy sañaafu nag jëmal ko ci gouvernement bi keneen koy waxee ba noppi nag di traité waa Pastef ay waxkatu dul dëgg kookoo mooy Mansour Faye ubbi jëne kaa bi di l'évidence nekkoon fonctionnaire ci jamono yi kookee di Macky Sall moom moomee di Mansour Faye kay dem laa lay tegal nii wax na ba noppi nag duut baaram waa Pastef fekk dalee ca moom mais di premier ministre waaw di Ousmane Sonko moom Mansour Faye daal yegg na leen lu mel ni katame ba noppi nag na leen ay caaxaan dëggeen nekk lépp xam nañ ko tollu yàggul dara dina leer li leer ba leer kay moom la yéene kaay bi di Vox Populi daal di xëyee ubbir ma journal bi nga fekk ci kusenga mu may Adou Fall ñu kenn kaa xam ci Adama Fall nekk ab taskatu xibaar moom nag ko topp ba noppi nag ne ko nuus mooy Abbas Fall way ndaw samba ñaari doom bàyyi moom daal soo bëggee dëgg dem falaa naka so lañ ko def nag mooy dañ kaa placé sous mandat de dépôt maanaam jàppug nëgandiku lañ koy toppee nag mooy maanaam partagé lu nekkul dëgg maanaam fausse nouvelle doolee kay la daal di diviser Abbas Fall ne ko nuus kaay ñu dem fa ma xana doonee benn dem na lañ koy placé sous mandat de dépôt ba nokki nag fas yéene casier mercredi gii ñu daal di dëgg moom muy suba bil jënekaay bi Vox Populi taxawaat jàkkaarloo keneen ku ci mel ni Thierno Alassane Sall démb daal moom moomee di Thierno Alassane Sall def na conférence de presse bu rëy waaw ba noppi nag wax ca loo xamante ne nii waaw tuutu baaram la ko jëmale ci Ousmane Sonko yéene kaay naama Thierno Alassane Sall sold ses comptes avec Ousmane Sonko waay ndaw samba danga may seetal lii lu ko fi jar ba mais ana lan la def ay yéene kaay kay nee na moom Ousmane Sonko kay Thierno Alassane Sall démb daal na koy yëg lu mel ni katame ak waa Pastef ba ci seen député yooyee waaw moom daal soo bëggee dëgg la mu wax suñ ko doon résumé ci passe du mota base dañ koy wax rek mooy moom moomee di Thierno Alassane Sall la mu wax yëpp suñ ko daa résumé maanaam tënk ko waaw mooy fi mu nekk nii Sonko Ousmane Sonko sénégalais yi ñu ngi yokkat ci yow maanaam réew mi ci boppam moo soufflé ci ay ergo xamante ne nii mara dañtaali métti la def ci souffrance waaw te kat gis nga régime bii waaw fi mu nekk nii ñoom ñëpp ñoo juum way ndaw samba danga may setali jamono goo xamante ne Ousmane Sonko El Malick Ndiaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ministre bi dénk wàllum communication waaw ñoom ñoo ngay xool nu ñu fexe ba réew mi développé bi yéenekaay bi di leeral quotidien mu ne le Sénégal la sa révolution numérique maanaam ci wàllum numérique daal fi mu nekk nii Sénégal mu ngi cay fas yéene daw ay jéego fas yéene kaa nag def ay xal yoo xamante ne nii waaw ñëpp ñoo cay gis seenu bopp démb daal ci toogaay goo xamante amal nañ ko tuddee ko new deal technologie fii ci réewum Sénégal kay soo muytuwu dootuñu am jafe-jafe lu jëm ci internet ak ay commandes yoo xamante ne nii jëm ci suñu wàlli kayit yi way ndaw samba mais jamono goo xamante ne leeral quotidien mu ngay bindaat ca Farba Ngom ak convocation goo xamante ne am demal ñëwal ba tax sax ñoom waa APR ci seen bopp ñu daal day manko ba noppi nag juñ baaram tuuma ko kii di Ousmane Sonko ak gouvernement gi ñu ne jaay doole kese lañ bëgg sacrifice ki leen di PR daare ko ci Farba Ngom opérationnellement en tout cas nga yëg nga ñàkkaay ak moom moomee di Farba Ngom soo
soo moytuwul daal li ramp jëmee ci njëg li moom soo moytu dina fa am kër ubbil yéenekaay bi Libération naama kookee di trans moom di Thierno Alassane Sall waaw dëmb daal wax na jëmale ci wàllum amnistie bi dina am déet mu ne daal amnistie bi daal dañ kaa war a bàyyi fa mu nekkoon parce que Ousmane Sonko amnistie bi moo ko may li mu nekk tey ba noppi nag teg ca ay dànkaafu ak ay menaces yu weexati teg ko ci dër waa Pastef ba ci seen njiit loolee di premier ministre Ousmane Sonko danga may seetal lii en tout cas réew mi fi mu nekk nii rapport Cour des comptes bam gënee ba léegi ku nekk yaa ngay xool foo jaar pour mën a raw wante yéenekaay bi di L'Observateur xëyaat mu ne am na ku jóge lool doomu président ba woon muy kookee di Amadou Sall moom devisé nañ ko képp koo xamante ne ni nag laale nga ca mbir ya soo yóbboo nga bàyyi xel waa APR day fi mu nekk nii dem daal ab conférence boo xam ne amal nañ ko waaw mobilisation bu takku la ñuy woote ngir rek mën a jàppale kookee di Farba Ngom la ñu jàpp mooy fas yéene noo dem nag ba jeex lépp loo xamante ne bëgg nañ ko dinañ ca ànd ak ñoom lii kay ba ñu dara te ci bañul dara kay ba def lu ne weng moom la yéenekaay bi L'Observateur daal di xëyee ubbil ba yéenekaay mu nekk étudiant boo xamante ne nii wala sax étudiante waaw dafa détourné lu toll ci ñett ci ay millions ci xaalisug Sénégal ne ko furaax ni ay téem ñu ne téede waaye ana fan la jëm mu ne ko nag dakaa def pari foot daa mujjee perte way ndaw samba détourné ñett ci ay millions ci multi service dem dugal ko pari foot perte muy noonu gars yi aja wa baax na Sénégal da muy noonu en tout cas Ousmane Sonko daal dem moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence amal nañu woon ab ndaje ca néew déel ba ci lu jëm ci wàllum xarala yu yees ji ci technologie yàlla nañu yàlla may jàmm ak fekkeek daal ba ñëpp daal di koy fekkee ci lépp loo xamante ne naan nañ ko ci réewum Sénégal aja jànga jëf lu jëm ci actualité Sénégal fii lañ koy daal dee buuralee lu jëm ci wàllu politique ñu xuus dugg ci tàggat yaram gi tuuti aslëf ñu jukki ko ci bu dee ci suñu làmb sport la Tribune Sport moom la mu daal di xëyee mooy Franc moom daal nay pertutalu ci benn mois goo xam ne dañ kaa suspendre Ama Baldé moom nag invisible lañ ko defal fi mu nekk nii mu nekk doomu Falaye Baldé kooku di soq bu ndaw moom moo tamit kazalika suspendre nañ ko lu toll ci 6 mois maanaam juróom benn ci ay weer yu muy toog du ngem bu bëre aja jaa ngeen jëf foofu lañ koy buuralee di leen ñaan jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaan ngeen abonné bu leen fàtte ngeen bës ko notification bi day dooleel seen bi te lépp lu ñu dugal ci information da ngeen di bokk ca ñoo koy njëkk a jot jaa ngeen jëf ñu yendoo jàmm